مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا مدحت النبي المنتقى لوجه رحيم الله يذهب الكرامات حماني عن شيطان نواد لمالك بجاه سبيل الخير يا ابن الذي من عمري قد بقي في الصبر والخدمة ساميا يوقني سلبي عن السياح وأرتني بمديه البشار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw nuyoo bi ñu ngi leen di sant bu baax, cant gu amul fu mu yem ci àndandoo gi ngeen àndandoo ñun liggéey bi te defin wi rafet lool. ñu ñaan yàlla fayuñ ci ngeen ji fay boole ñu ko mboolem jullit, te sëriñ bi tamit nangul nu lépp. nuy sant tamit loo xam ne xëy na yi jàll yépp defuñu ko, muy ñiy jàllale waxtaan yi ba nga xam ne dana àgg ci ñoo xam ne bëggoon nañoo teew te mënuñu ko, comme niñ ko waxe woon ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi àndandoog ñun di tolloog ñun waxtu wi, ñi nekk bitim réew ñi nekk ci yeneeni dëkk. ñooñu moom xam naa loolu ab soññ la ci ñi nekk dëkk bi te waroon cee mën a teew te teewuñu ci, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo aju ci man, ndax ñun li ñuy def mooy wonew yoon. kon nag ànd ak ñun ci yoon ba ñi aju ci ñun ñoo ci gën a yey. kon loolu ña nekk ca biti di ànd ak ñun liggéey bi loolu ab soññi la ci la ñooñu. ñoo ngi rafetlu lépp nag ci ñiy jàllale liggéey bi ba ñooña man caa jot. du ñu def tey nag lu dut wéyal waxtaan wi ñu nekkoon démb ba ñuy tëj soññee nañ tuuti ci ne xar baaxi sëriñ bi walla may yi ko yàlla defal bu ñu koy waxtaane du caagee ni dañ ko war a yéem rekk yem ca, walla di fettasu rekk yem ca, waaye dañoo war a jéggi xar baax yi jàll ca la ko may. lan moo ko may, lu mu daj ba am ko, loola lañ war a xalaat, ndax ñun ñëpp ay jaam lañ. ni mu doone jaam lañ doone ay jaam. li ko yàlla sant muy jaamu yàlla loolu lañu sant, dañoo man ci yoon wa rek.
man googu ñu man nag ba amuk jagle moo tax ñu jox ko suñ bopp topp ci moom ko topp ci ginnaawam nag fu mu teggi tànkam na ko fa war a teg kon loolu nañ ci jéem lu ñu man la mu daj nag ñépp teg nañ ci seen bët la mu daj kenn daju ko moo tax mu am lu kenn amul wax na ci mbindam ne fatantani fitnata man taqaddamu falyaatini minka bihim taqaddumu loolu nag du ak jàmbatul de nee na suñ borom teg nga ma fitna ja nga tegoon ña jiitu woon kon nag maa ngi lay ñaan nga indil ma ak jiitu maa ngi lay ñaan nga defal ma ak jiitu ma raw mu ne balawtani balaa aman takarramu falyaatini minka daw man karamu nee na teg nga may nattu ya nga tegoon ñu tedd ña jiitu woon kon nag maa ngi lay ñaan nga indil ma ak tedd nga defal ma ak tedd nga loola nag yàlla nangu na ko loolu day wone ne lépp lu waaju baax daj ci coona natt bu waaju baax daj ca ña ko jiitu ñépp rek yàlla teg na ko loolu la wax yàlla teg na ko lépp léegi nag bu ko koy xamal jàkkaarloog boromam di ko wax du caa génn jàmbat la waaye dafa xam sañ-sañu suñ borom ndax suñ borom mën na laa tegee nattu te du la ca fay dara bu ko neexee mën na laa def lu ko neex te kenn du ne ko lu tax xam sañ-sañu suñ borom boobu moo tax mu nangu nattu yooyu ba noppi dolli di ko ñaan nag ak pay waaye yàlla fay na ko ndax nee na xidmatu xayril aalamiina qaddamat kulliyati wa azamat wa asamat liggéey gi ma doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te nattu ya ca nekkoon mooy ñi ko yàlla booleer ñu doon ko gàllankoor ca loola nee na liggéey boobee defal na ko léppam jiitu léppam a nekk ca kanam léppam tamit la yàlla màggal liggéey bi da koo màggal léppam tamit léppam a mucc nee na tamit kun fa yakunu qaadali bilantiha karama man sayri ilayhi dontiha kon jiitu gi mu doon wax ne daa bëgg a jiitu yàlla may na ko li ci des mooy tedd nga gi yàlla may na ko tamit mooy ci bayit wi ñu wax mu ne kun fa yakun ci boppam nekkal mu nekk jooji suñ borom amee moo ko ñoddil tedd nga googi moo ko ñoddil tedd nga suñ borom moom mi nga xam ne nag moom ca la doxoon jëm egg na ca nag ba sës rëkk ba tey loolu lépp jiitu gi ak tedd nga gi boole na ko ci wenn bayit mu ne taqdimuhu liin qaada wa takarrum wa fadluhu la daya laa yarim maanaam jiitu googi wommatu na ñëw ci moom li mu doon ñaan suñu borom subhanahu wa taala tedd nga gi tamit teral gi ko suñu borom teral tamit ñëw na ngëneel li tamit ñëw na maanaam gën gi mu gën nee na rek yooyu yépp nag du dog mukk bay àjjana ñu wéyal kon ci natt yooyu nga xam ne ak coono yooyu mu daj ba am li mu am natt yooyu bokk na ca yàlla xaraamal ci moom mu bàyyi tagg yonente bi mu bàyyi bind nga xam ne yàlla da ko xaraamal ci moom nga xam ne munta ñàkk di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bis bu set munta ñàkk di way yonente bi sallallahu alayhi wasallam bis bu set munta ñàkk di bind nga xam ne ni ñu lu bon xaraame bind moom bàyyi ko noonu la ko xaraame moom noonu la ko yàlla xaraamale ci moom moo tax mu ne lahu xitaabi wa alayya xarama tarkal kitaabati wa kulli karama moo tax mu ne wajjahtu lil muxtaari kulla yawmi xidama am daaxin azala lawmi ila nabi wajjahtu kulla layli xidama am daaxin ajalla nayli nga xam ne guddeeg bëccëg nee na bis bu set bëccëg bu yàlla sàkk dana way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam way yoo xam ne dana dindi ci moom yaraanga ak yeddeel nee na guddi gu jot tamit dana way yonent bi
ay tagg yoo xam ne lépp lu mu am rek suñ borom dana ko ca màggale. kon moom amul woon waxtu wu muy noppalu waxtu wu muy dallu guddi gu jot la wax de amul guddi gu muy noppalu ak bëccëg bu jot tamit nga xam ne kon loolu limu suñ borom xaraamal ci moom bàyyi bind moo waral mënu koo bàyyi du ca dallu benn yoon. waaye nag Moustapha ci boppam nag moom fayal na ko boppam démb ñi ngi doon wax li ko yàlla defal ci darajey Moustapha waaye tey dañu njëkke tuuti ci li ko Moustapha defalal boppam leen rek lañ cey wax waaye li mu ko defal lépp kenn mënu ko wax. nee na maxal Moustapha anni al ada maxaw murshidi wali qaada sirran mughniyan am madafii. nee na Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moo ko faral jépp lor juñ ko daa teg lor ju jëm si ci moom lépp moo ko faral ni nga xamee ne noonu la ki nga xam ne ci nga topp mu di la won yoon wu jub di la fegale saw ay di la fegale say lor noonu la ko farale moom. nee na nag Moustapha indil ko nag benn sirr boo xam ne moom la def ngànnaayam di ko défendre ci noon yi lislaam yi. mu ne dafaa xayrul xalqi durri la athar min baadi dafahi wala alqa darar. nee na ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko aar ci bépp lor aar gi nag da ko cee aar ba nga xam ne amatul benn jeexital bu lor di def ci moom. mën nañoo wax ne kon nattu yiñ ko tegoon coono yi ko ay nooni lislaam yi tegoon amul bi deful benn jeexital ci moom lépp Moustapha dina la ko faral nag ko te nee na ginnaaw ba nga ko faralee dootul dajee teg benn lor nag ba faaw kon da ko faral da ko cee défendre ba noppi nag defal ko nag benn lor dootu excès ci moom. mu ne nabiyuna maxa darar li gayri daati wal garar wa laysa yanxuni charar bi xifdi rabbil akram. nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo faral gépp lor bu jëm si woon ci jëmmam maanaam benn lor kon dootul jëm seeti ci jëmmam benn ay tamit dootul jëm seeti ci moom lépp nag ci aaruk suñ borom subhaanahu wa taala la ko Moustapha defal. mu ne darajatul maaxi maxat ak daari wali ma marri tayabat wa daari. nee na daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faral na ko nëx-nëxi dunduk àdduna gi nëx-nëxi yépp lëndëm yépp lépp lu ñuy sikk sàkk rek nee na darajey Muxtaar sallallahu alayhi wa sallam faral na ko te nee na nag kërug tayam ak kërug ëllëgam lépp suñu borom teel na ko lépp a baax. mu ne maxa muhammadun li wajhillaahi alayhi taslimaahu qasdalaahi. nee na suñu borom subhaanahu al muxtaar seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na moo ko faral ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala yi ay caaxaan di ko jublu dara caaxaan di ko jublu. maddaliyal muxtaaru asraaran tëdoom wa maliki jaalani lixul xadim. nee na seydina Moustapha sallallahu alayhi wa sallam jox na ko ay sir ay mbóot yoo xam ne day sax ba faw te suñ borom moom mi subhaanahu wa taala moo ko def muy xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu ko waxee woon ci waxtaan yi jiitu. mu ne muhammadun alayhi taslima karim bi xizbihi li yaquudu ma arum. nee na sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla dolli ko jàmm. nee na ci kuréelam gi la ko ñoddile ci darajee kuréelam gi la ko ñoddile lépp loo xam ne doon na ko sakku mën naa nekk nag asxaabu rasul mën naa nekk asxaab waaw. mu ne muhammadun anaalana almarama qudna lahu salaata wassalaama. nee na sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam may na ko lépp loo xam ne doon na ko sàkku. nee na nag moom ci boppam mi ngi ñaan suñu borom mu julli ci moom te sëlmal ci moom. mu ne muhammadun yuhibbuna wa qaama bima yasurna falan nulaama. nee na sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf maa bëgg daf noo bëgg ba noppi nag taxaw ci lépp loo xam ne da koy bégal. nee na sayyidina muhammad waxtu nekk mi ngi taxaw ci lu koy bégal moom Seyxuna al Xadim. te nee na nag kenn du ko yedd du def dara luñ koy yedd. muhammadun malakani bil maliki maa wadda kullu saalihin wa maliki. nee na seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci daraje suñu borom subhanahu wa taala may na ko loo xam ne
waa ju baax ju fi mas a jaar bëgg nga ko buur yépp tamit moom lañ bëgg. mu ne muhammadun ilayya do tawsili maa laa yura lil gayri daa xusuli. neen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andil na ko jottali na ko loo xam ne kenn mësu koo gis ci kudul moom Cheikhuna al Xadim. te nee na loolu nag luy sax lay doon. muhammadun qaada lii maa laa yafuuzu bihi gayri min allahi man abdaa wa axfaahu. nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andil na ko loo xam ne kenn ku dul moom mësu koo am, kenn ku dul moom mësu koo am. mu ne moom Cheikhuna al Xadim kon loolu ñu jot a wax lépp Moustapha moo ko defal te bari na loo xam ne kenn mënu koo wax, loo xam ne kenn mënu koo andi tamit ci wax na ba tey ne xawaytu maa xawaahu saabiquun wa jaani qawmun muraafiquun. nee na gaa yu baax ya jiitu woon la ñu amoon lépp am naa ko, dolli ca nag yàlla boole maag aw nit boo xam ne dañuy ànd ak man, ay sang yoo xam ne dañuy ànd ak man waxtu wu nekk. mu ne ilayya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni. mu ne suñ boroom may na ma loo xam ne kenn mësu ko am te kenn dootu ko am kudul man. mi ngi ma ko mayee nag ci kun rek na nekk mu daldi nekk. kon buñ seetantalee lii day wane ne kon moo jiitu, segam ña jiitu woon am na la ñu am ba noppi am lu ñu amut, kon moo nekk ca kanam. waxaan na ba tey ilayya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. nee na suñ boroom may na ko loo xam ne kenn mësu koo am te menn mbindeef tamit du ko amaat ginnaawam. ba tey ci beneen bayit wu niroog moom qad xuttali ma lam yakun li mumkini wala yakunu li siwaaye bikuni. même maanaam mi la. moom Cheikhuna Xadim wax na ba tey ci lenn ci liy wone ne suñ borom defal na ko daraja yu kawe, fay na ko ab liggéeyam. nee na ax fayta lii maa la yakunu li ahad yaa baatinan laysa lahu kufan ahad. nee na suñ borom feeñalal nga ma loo xam ne kenn mësu koo am. yow mi nga xam ne nag lu nëbb lu waay xam lu ne yaa ko xamal te amoo ndenn. ax fayta nag daa bokk ci fi'l bi axfa, daa bokk ci baat yi nga xam ne dañoo mën a firi menn mbir ak opposé am ak contraire am. axfa mën naa nekk nëbb waaye mën naa nekk feeñ, waaye pour nga firee ko feeñ nag faaw nga xam mbiri sëñ bi kan mooy sëñ bi. ndax damay fàttaliku bi ñu nekkee université amoon nañ prof arabe boo xam ne ñuy jàng fi'l boobu axfa muy joxe exemple ba ne comme la maami waa jëlee wax man la doon wax la maami waa jëlee wax ne axfa liya siral masuun allah hubban wala ilaha illa allah. mu ne suñ boroom da koo nëbb siral masuun ndax bañ mu gaañu, bañ mu lor ko. waaye foofa la déggee, waaye bu xamee sëñ bi moom xam ne kon feeñal la wax, waaye won ko la wax, waaye wax ko dëbb. kooku xëy na daa bokk ci waa kër sëriñ bi ba xam sëñ bi doo ko mën a xam sens bi. moom firi baat boobu noonu sens boobu la ko jëlee, waaye ñun ñi xam lenn ci sëriñ bi rek danañ xam ne kon won lay firi, won na ko, feeñalal na ko. sëriñ bi nee na kama uyubi ma xawta yaa xabiir wali wahabta ma acha bila gurur. nee na ni nga ma farale samay ayib, ni nga ma fóotale samay ayib ba desituma ci dara, noonu nga ma mayee lu ma neex, noonu nga ma mayee lu ma neex te duma ci waru nag mukk. sëriñ bi nee na wahabtali fil barri ma kuntu arum fil bahri min xayri munan laysa tarim. nee na yow sama borom subhanahu wa taala li ma la doon sàkku ca géej ga lépp may nga ma ko ci jéeri ji. wahabtali fil barri ma kuntu arum fil bahri min xayri munan laysa tarim. ci la gën ci li ma doon mébét, la gën ci li ma bëggoon, te nag may googu nag du dog mukk, waxtu wu nekk mi ngi ko koy jóor rek. mu ne damamtani liman yusaaqu lahum jumlatu ma shaa'u fa anta al akram. mu ne boole nga ma ci ñi nga xam ne lu ñu bëgg rek ñu andil leen ko. boole nga ma ci sa ñoñ ñi nga xam ne lu ñu bëgg rek nga andil leen ko.
loolu la wax foofu xalatta li al qabula war ridaa xalatta li ajraka wa irtiqaa nee na nangul gi nga ma nangul ak ngërëm li nga ma gërëm ak yool bi nga may defal ak yéegi gi nga may yéegal nee na lépp nga saxal ba faaw dara dootu ci daj ndax da nga gis ñoo xam ne danañ waru ñu rekki leen ñu salbu leen dellowaat leen ginnaaw waaye loolu nag du am ci moom nee na ak nangu gi ko yàlla nangul ak ngërëm leeg pay gi mu koy fay ak yéegi gi mu koy yéeg day sax ba faaw day wéy rek dem wahabta li uluma man taqaddamu wa man taaxaru bikun yaa akramu nee na yow sama borom subhanahu wa taala may nga ma xam-xami gaa yi jiitu woon may ma tamit xam-xami ñi ñëwagut kon yaakaar naa kooku ku am xam-xam moo la ko ëppale segam gaa yi wéy ñëpp ma nga ak seeni xam-xam gaa yi ñëwagut sax mi ngi seeni xam-xam kon yaakaar naa comme jamono ndool moo lay ëpp xam-xam nee na min nii qabilta kulla ma katabtu bila adan xaqaqta ma wanantu nee na yow sama borom subhanahu wa taala lépp lu ma bind rek nangu nga ko lépp lu mu bind rek nangu na ko kon xasidam yi liggéey bu ñu nangu la loolu rek war nañoo soññi ci ñu gën koo fonk gën koo warmaal surtout gën koo warmaal gën a jox cër xasida yi bañ koo foye ci njàngin ci yor ci denc ci nekkaale lépp ñu woon ko suñu warma ndax liggéeyub sëriñ bu ñu nangu la te lu mu am lu ne ci la ko amee katabta li thawaaba fi kulli nafas asamtani min rukuni li najas nee na ko maanaam nooyi gum nooyi rek yàlla fay ko ci nooyi gum nooyi rek yàlla fay ko ci te nee na musal na ko ci muy sukkandiku lii moom mën nañ ko firee rek ci ku doonul ab jullit rek muy wéeru ci ku doonul ab jullit ndax ku doonul ab jullit rek moo ànd ak sobe moo nekk sobe koo xam ne nag nooyi rek nooyi goo nooyi ñu fay la ko moom yaakaar naa da nga bari le nee na li yastajabta id maxawta ajali wa sarmadan kulli bi gayri wajali nee na yow sama borom subhanahu wa taala waxtu wa nga ma faralee sama dikk booba nga ma nangul sama ñaan ga te nee na mu di ko ñaan nag noonu mu ko defee noonu mu kon ne di ko nekkal ba faw nag ci lu dul muy ànd ak njàqare id maxawta ajal mooy saw dig bi nga xam ne ci nga war a faatoo nee na suñu borom da koo faral nga xam ne jéggi na ko kon waaye da nga gis ñi nga xam ne gëmuñu lu dul lu nekk ci téere xam naa naan ku saw dig egsi moom doo ko jéggi te ida jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun suñu borom a ko wax ku saw dig egsi moom duñ la yeexee ci leen waaye nag buñ fàtte ne tamit moo ne yamxu allahu ma yashaau wa yuthabitu wa indahu umul kitab ñu fàtte loolu tamit moo wax loolu tamit buñ gëmee lee rek nañ gëm lii kon yàlla mooy def lu ko neex mubdiu ya muidu muxyi ya mumit anta alladi man lam yuwaafiqni tumit maytata suuin daa adabin fawra wala turini lil jinaani jawra neen yow sama borom subhanahu wa taala képp ku ma contre képp ku ko contre rek suñ borom dana ko rey gu ñaaw dee gu ñaaw mbugal mu gaaw te nee na moom sëñ bi kenn du ko won ak tooñ ba keroog àjjan ak tooñ du ko jublooti kon ku ma tawee nga contre rek la wax waxut ku koy jëmee lor waaye contre rek man lam yuwaafiqni laa yatawajjahu siwa ridwaani lii abadan usimtu min udwaani nee na lu dul ngërëmal yàlla man du daw jub si moom lu dul ngërëmal yàlla du ma jublu lépp luy ngërëmal yàlla nag dana daw jubal si moom te nee na nag yàlla musal na ko ci noonu wut ak kenn aataytani ya rabbi maa yaxbituni fiihi siwaaya lii sumta watani nee na yow sama borom subhanahu wa taala may nga ma loo xam ne ku dul man rek ñeena ma ci ku dul moom rek ñeena ko ci li ko suñ borom may te nee nag suñ borom moo ko ñoŋalal moo ko aaral ab barabam ab nekkuwaayam ab dëkkam
hadiyati min alqadimi albaaqi lam yadriha akaabiru subbaaqi. nee na hadiya may gi ma yàlla defal, may gi ma yàlla may, nee na ponkal ya jiitu woon ña ca gën a ponkale ci gaay yàlla yi nee na xamuñu ci dara, omp na leen. mooy la ma doon wax ca bu njëkk rek, nee na gaay yàlla yi boo leen laajoon kan mooy Cheikhul Xadim mënuñu laa wax ci man lu dul ne kéemaanug yàlla la kese, foofu lañ mën a yem. mu ne ilayya sarmadan yaquudu ma urit bila adan wa laysa yanxuuni marit. nee na suñ boroom waxtu wu ne mi ngi koy ñoddil ak bëggam, mi ngi koy indil ak bëggam ci lu dul lor. te nee na nag képp ku féttar lu moom du ko wut si mukk. kon ku ñëw ci sëñ bi rek yàlla xeetal ci sëñ bi rek xamal ne ku dara texe nga, ndax ku féttar li ko du ko wut si mukk, du ñëw ci moom. mu ne yow sama borom rafaata yaa rafiu daarayni martabati bila nxifaadin bi fadlin minka yàlla. nee na yow sama borom subhanahu wa taala mi nga xam ne yaa kawe te yaay kaweele, kaweel nga sama martaba addina ak àllaaxira te dootul wàccati ba faw, dootul jëmati suuf ba faw. ci ngëneel na nga ma ko defale. loolu mu toujours moom tawaadu boobu lay wane ne defut lu jar bu koy faye mu di ko defal loola, waaye ci ngëneel la yàlla rek la ko defal. mu ne ko a'azzani al-baaqi wa umri shakara wa inda jundihi falaahi zakara. nee na suñ boroom moo ko teddal, moo ko def mu tedd ba noppi sant dundam gépp, ba noppi nag taxaw ca kanamu malaaka yi di leen wax ne leen Cheikhul Xadim bég na, di leen fàttali, di leen xamal sama mbégte. wa inda jundihi falaahi dakara. loolu dara jëmanu koo kawe. kon xam naa dañuy yem foofu rek ni ñu koy waxee, du ngeen ci doyal ba ëllëg ñu wéyal. kon nii lañ ko fas yéene jàppoo waxtaani Cheikhuna al Xadim rek, waaye buñ xamoon ci li nekk ci njariñ yi danañ koy teewe. buñ xamoon li nekk ci njariñ yi kuñ ko yónnee tamit da nga ko xool, ndax mënoo koo déglu doon ab jullit du am lum def ci yow, du am lum yokk ci yow. te fu ñuy waxtaani yàlla ak yonente bi ak Cheikhuna al Xadim, yaakaar na dana bokk ci jataay ya nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne yàlla am na ay malaayika yoo xam ne dañuy wër fu ñu fekk jataay boo xam ne ña ngay sikkar wala ñuy salaatu ala nabi wala ñuy def lu baax wala ñuy jàng alxuraan. nee na ñu taxaw fa yiir leen ak yërmande yàlla, yàlla di leen xamal ne leen ñoo ñuy jéggal naa leen. nee na ñu ne ko kat am na koo xam ne ma nga fa rek, waaye loolu yëkkatiwu ko woon, salaatu yëkkati ko woon, sikkar yëkkati ko woon, jeneen soxla moo ko yëkkati woon. yàlla ne ko jéggal naa leen ñoom ñëpp, ndax kooku daa toogaale ñoo xam ne nu ñu texee di toogaale gi rek. kon ku ne war na koo jaral muy teewe si jataay bi. bu ko mën a tamit fu mu ko gis 20 minutes yam koy toog déglu ko mu déglu ko, ndax dana am lu mu def ci moom. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaaqutun bayna alxajari. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. madaxtu nabiyal muntaqa nuura azmaan